Le peuple vous observe et il attend de vous des actions qui honorent la fonction que vous occupez. Lii laa naroon a wax député yi ba yàgg ma ne quel peuple ak lan la ñuy xaar ci ñoom puisque dem nañ ba yàgg xam ne ci ñoom waxuma la ñoom rek waaye gouvernement bi ci nekkoon dem nañ ba xaaratuñu woon dara ci ñoom léegi nag député yi safal di wax. salaamaaleykum député boobu benn boo ko tas yaakaar gi yow laa bëgg a waxal tuuti parce que lii ñu def muy rejeter projet de loi bi nga xam ne si nii ça aurait pu profiter à la grande majorité maanaam jël ay milliards yu dugg ci institution yoo xam ne si ça nous a jamais sorti d'une galère ñu jël ko projet de loi bi leen di supprimer pour pouvoir jël ces fonds là def ko ci yeneen def ko ci askan bi mu xaj feneen et ça ne sera pas que ces institutions y en a d'autres yoo xam ne si seen existence amul benn njëriñ ñu ne lànk carré na duñ ko wote ginnaaw bu ma leen nee leen ne li ngeen def selon moi c'est un comportement anti-républicain et vous damoo chaque jour yéen ngeen damoo que vous êtes des républicains et tant Macky Sall a fait cela et ce que vous avez fait démb ça va à l'encontre des principes fondamentaux de ce qu'on appelle un républicain en refusant d'adopter une mesure qui aurait profité à tous les Sénégalais comme aux Sénégalais. Vous avez choisi de privilégier des intérêts que je ne peux m'empêcher de qualifier de contraire à ceux de l'intérêt commun en tout cas. Mais bon noonu ngeen mës a mel noonu ngeen yàgg a mel mais du ma xuus foofu damay ñëw ci lu tax ngeen voter contre cette loi. lu tax ngeen voter ngeen lànk ne du ngeen voter pour ñu supprimer CS ak HTC c'est-à-dire li tax ngeen lànk li tax ñi jiite ci yéen lànk ak président assemblée ak ba ci seen lu gàtt loolu kiriku lànk ne duñ def vote xaw ma nuñ ko wax en secret xaw vote secret lu tax ñu ne duñ ko def ñoom ñoo ko xam ndax kenn ku nekk ci yéen xam na ne lii nga xam ne mooy projet bi fii Bassirou Diomaye Faye indi projet de loi pour ngeen voter pour ñu mën a dissoudre ces deux institutions là yéen ñëpp mooy xam ngeen ne avant sax affaire yi di ñëw ci yéen nous tous sénégalais sommes convaincus que ne ñaari institutions yi amuñu benn njëriñ et ça nous a jamais elles nous ont jamais sorti d'une galère en tout cas loolu moom c'est clair mais kenn ku nekk ci yéen xam na ne conscience am ci subconscient am na quelque part dara lu koy wax na ko lii bu ñëwee kat man dinaa voter ndax ñu supprimer ñaari institutions yi waaye dafa am lu am ba am dafa am ñu nekk ci yéen ñoo xam ne lii peut-être ñu bëri ci yéen parce que ay cancre ngeen ñoon ñu ci ëpp yéen waa APR waa Benno Bokk Yaakaar ay cancre moo ëpp ci yéen surtout député yi nag boo ci compté benn ñaar le gars la Diakhaté qui est très éloquent il y a aussi une dame qui est vraiment très très éloquente et il y a un monsieur j'admire vraiment son xam-xamam muy le docteur Malick Diop ñooñu buñ nekkul ay naafeq xam nañ ne projet bi da ngeen ko waroon a voter pour ñu supprimer lii ak lii mais qu'est-ce qui s'est passé lan moo tax Benno Bokk Yaakaar dafa divisé wu. Il y en a toujours des maquistes et il y a des Amadou Baïstes. Et que veut Amadou Ba? Pas que Assemblée des li mu bëgg rek en ce moment mooy demaat ci élection parce qu'il a tellement investi sur tous les plans Amadou Ba il a tellement investi ci communication dem na ci télé yi jënd ay nit dem na ci sëriñ ci jënd dem na fii ci ñu gën a influent personnes yi gën a influente ci personne ci àdduna Sénégal instant yi Amadou mi ngi jëflante ak ñoom instant yi di installé wu dem seeti ay sëriñ def lii dugg fii dem ci fii jaale ji fële nangam ak nangam mi ngi posé ay actes et ces actes là il veut les convertir à une victoire pour les élections et législatives ak ñeneen ba tax na moom tout ce qu'il veut en ce moment c'est de ne plus être bañ a amati benn rapport ak waa APR ak ñoom seen dem ci yëfi boppam dem ci élection prouver am au moins benn petite victoire bu mu célébrer parce qu'il n'en a jamais eu depuis la nuit des temps. Alors qu'est-ce qu'il ne veut pas mooy
assemblée nationale bii kon ne di judd li mu gën a bëgg ci àdduna boo ko waxoon yee ko pëkk ci nelaw mooy lan mooy que ñu supp ñu koy waxee sax ñu daaneel assemblée bii nii dem ci élection te acte boobu la def démb ñi ci gën a jege Amadou Ba ñooy ñi ci gën a ëpp am xam-xam ci assemblée nationale mooy ñu ciy jëflante di leen tuufi milliards yéen yeneen député yi ngeen dof ba dee di doxee rek di nekk ci le truc là oui man Macky laa gëm Macky laa bëgg mooy suñu président peut-être peut-être ba fàtte yéen li ngeen bëgg. Alors je vais vous dire tout de suite ce qui s'en est. Amadou Ba pour moom boo leen voté wul loi bi président Diomaye Faye day supprimer assemblée nationale te loolu mooy li ko gën mooy li ko gën te it Amadou Ba moom xam na ne fi mu mën a jaar ba nga xam ne si nii day gën a ëpp doole parce que c'est un nuñ koy wax sax xam ne am xaalis la ñi muy jëflanteel mooy ñi nekk ci kaw ñu maanaam tey ji HTCC ña fa ëpp doole ñoo ko Amadou Ba ñi leen def link rapport ko jokkoor ak maajoor la boo ko defee ñooñu it dañuy am quelque chose bu leen téye ba léegi ci seen i fonction ñu mën a lekk xaalis nangam ak nangam def seen i magu extra di doxal seen i li ñuy doxal benn boobu ak ñaar dem ci élection li nga xam ne investir na ko en terme de xaalis de temps sur des personnes pour ñu mën ko promouvoir ak li nga xam ne si ni mu ngi ko commencé woon am ci avant élection yii te pour moom ñàkk ko ba léegi mooy benn propagande bu ko nit ñi doon defal yenn chroniqueurs yi yenn paa yu saytaane yu ci mel ne ay ñoom Ibou Fall ak ñoom it seen DJ Boubs ñooñu ñëpp dañoo nekk ba léegi filewu ci canevas wu nekk di maral kii di Amadou Ba pour propulser ko aux avant xamu nañu ko wax en avant de la scène politique te ñu ngi woon ci élan bu baaxoon nag doon ko jaay sénégalais yi et tout mooy kan mooy nangam ak nangam loolu la xam ne si nii dem jëmaat ci ay élections yu yàgg loolu arrangé wu ko parce qu'il a tellement investi en termes de temps d'espoir de xaalis et cetera ba tax da bu sañoon suba yéen député yi ngeen def acte bu supprimer assemblée nationale pour ñu demaat ci ay élections législatives waaye it daanaka li mu bëggoon am na ko parce que ci seen dof moom am na li mu bëggoon fi ne nii mi ngi espérer ñu ne voté wuñ loi bi président jël acte supprimer assemblée nationale organiser ay élection mu mën a bokk mën a xëccoo ji tout en espérant dina am dara malheureusement pour lui du ngeen gagné yéen maanaam yéen da ngeen ñàkk li ngeen am moom du gagné du am tus képp ko yaakaaroon na rek mën nga def loo xam ne si ni APR ak ñu bokkoon ci moom ku ci mas a taq mën nga amati considération once de considération ci réew mi yaa ngi nax sa bopp tëdd leen te nelaw wallaay agim amu leen xel bu ngeen amoon xel xam ne waa ji il n'œuvre qu'à ses propres intérêts te ñi mu àndal xam ne rek mooy ñu ëpp doole ci APR ëpp ci xam-xam yu ci mel ne Malick Diop moom ci lañ bokk dem leen ngeen xool lépp lu mu tëddal suba ba ngoon ginnaaw suba ba ngoon mooy que ne APR jëm ne ñoom ñu jëm ne taxaw seen yëfi bopp demi élection ji ma gañ ji ma am dara loolu kese la ñuy carte li jëntiwut Macky Sall ak ku jëm ci moom na ngeen ko xam tey wallaay agim mbi dox nga ne ngi ma wax wala break